analyse bi ma ci am mooy sëyu intérêt yi daa bari beneen bi ci des mooy jigéen ñi ñu ci bari nobuñu ñu leen di takk ñaareel ba mooy góor ñi mën nañoo naxaate yépp daf cee daje jigéen ñi nobuñu ñi ci ëpp nobuñu ñi ñuy sëyal ñaareel bi mooy góor ñi mën nañoo naxaate buñ lay bëgg 4x4 la ñuy àbb ñëw seet si la gaare ko ci buntu kër gi sañse lu rafet dugg ci kër gi may maire bi 50 000 maire bi encaissé dugal ci poosam ñuy génn may paa bi 50 000 muy 100 000 francs xale yu ndaw yi ci kër gi di càmbar mbari mu séddale leen 50 000 muy 150 000 waa kër gi ñëpp koy gunge gan gu amee njariñ kër gi ñëpp koy gunge mais ku dugg ci kër di bari wax benn nit a lay gunge ak yàkkamti lool nag nga génn ñibbi waaye boo ñëwee nag gondi di wane lu nekkul ci yow ñu jox la cër ndaw si bu gisee loolu day jàpp ni kii kat jeexalul dara su ma duggee ci moom amaana danaa jag tey jag ëllëg bu ko defee say mbokk dañuy daal di jug faatukat am na ku koy bëgg si démb nan ci jug gaaw balaa cat di ci dugg ndax kat lii buñ ci jugul tem loxo dugg ci kat ñu seeti maaman pour lan waaji gaaw ñëw jàpp bis ñu parax-paraxee ko am na sëy yoo xam ne dañ koo parax-paraxee pour mu gaaw am kay takk bu ni woon dépense ba ca topp sax ñu ne ko daa sori moom kay na am rek nañ ko takk rek nag leneen looy def nga doog kaa def ñu waxtaan nag ba takk sëy bi ndaw si bëggul xaalis ko tax a dugg ci sëy bi ku xaalis tax a dugg ci sëy boo demee ba xaalis ba jeex da ngay wane gannaaw loolu moom kenn ñépp ko xam olof day wax ni mag bu dee naan ataaya mag muy naan lu tàng suukar saa tax am na ñoo xam ne bu ñu duggee ci góor ci jigéen bu duggee ci góor la mu ca doon séentu gisu ko day reculer parce que ki lay góndee xaalis takk la indi la ci kër gi xëy suba jox la 2000 ne la demal jëndal ma crédit 1000 francs nga jënd 1000 francs seddoo téye 1000 francs yi delloo woo ko 1000 francs mu bëgg la ci yóbbu yow mal xiyam moo lay wan ni lam la doon góndee au début du dëgg mais coow li jigéen ñi duñ xool ñoom ki leen bëgg te yàlla tax ki nga xam ne daa bëgg a fas yéenee jaamu yàlla ci ñoom duñ ko xool parce que souvent kooku day yembare ay affaire diine lay wax ak ay yu kenn xamul mais guerrier bi nga xam ne nag moom day ñëw moom di leen nax ñoom souvent kooku la ñuy gën a bëgg moo tax sëy yi boo gisee tas gi bari wax naa ko barki démb janvier lañ lay takk février mars nga dajeeg ndaw si ana sëñ bi mu ne moo góor ñii stress lañ lay teg góor ñi dañoo doy waar fekk doyuñu waar yow yaa doy waar parce que bu njëkk jigéen ñi balaa ñoo sëy ji dañ leen di jàngal lan mooy sëy nga toog ak sa yaay mu naan la boo demee sa yaay ja ngay fekk ca kër ga na nga ko jàppee comme sama jëmm ji boo demee luñ la def lu mu naqari na nga ko muñ boo amee lu la naqari dugal ci sa néeg nga jooy ba sonn fomp say rangoñ bu la kenn xamal dara sa jëkkër nu mu mën a mel supporté ko ndax ëllëg nga am doom yu baax ndeysaan bu njëkk dañ lay yaba ba moo tax seetloo bu njëkk ki daan jël ci seet bi daan na ñëw taxaw ci buntu kër gi di kalak sone di soññee ñu naan dañuy dénkaane rek lu mu xam dana ko def ñu naan ko pareeguñ ci seet bi parce que booba seet bi dañ koy chargé di ko wax ni muy def bu demee ca kër ga mais léegi seet bi ki koy jël si bu feree ne seet kii damay njëkk a pare chauffeur bi dégluwul ku ko conseillé moom pare na bu yàgg ba mu jugee salon ba lañ koy teg sëru rabal bi rek mu ne ay ca di selfie commencé waaw mariage bu ne muut waaw bis bu amul fenn mariage bi wàccee naa ko ba 0 waaw madame Fall rek ci xale namul dara waaw yooyu la ñuy def ko defee nag ñu muur la yóbbu la kenn jàngal la nooy sëyee jàngal bi ñu lay jàngal daal mooy boo demee fexeel fa sa goro nga xam turam ak turu yaayam loolu daal ñu ngi koy jàngale parce que dañuy liggéeyaate jigéen ñu mujj ñi jàpp nañ ni sëy yi mystique a ko yor ku amul ay buxaaba amoo ay sëriñ amoo ñu la téel sa ci mbikaay sa sëy du dem loolu lañ jàpp ñun sëy boo xam ne yow da ngay liggéey goro liggéey sa jëkkër liggéey yow ku sa xët nga liggéey sa rakku jëkkër sax bu wàccee ni la ana añ bi nga ni ma waxee ak man démb daal di suba ma liggéey ko suba ak jàmm ma xëy ci moom moo ci desoon te gis naa ni léegi mi ngi commencé changé yóbbu ko ci oustaz Modou Fall mu liggéeyal la ko jox ko turu yaayam
mu tëju ci néegam jël béjjën yi dawal sànni pettaaw bi ne la nangam ak nangam ak nangam bii diisul de bii diis na de nga ne yee sëñ bi defal rek waaw bi nga koy wax bàyyi woo xel sa taraayu bàmmeel looloo tax nag sëy yu bari léegi dematul buñ ko takkee janvier mars day tas ñi daje bëggante wuñ te yàlla tax da nga daan bëgganteeg jigéen ngeen yàgg di xuloo di àndaat àdduna ñëpp xam seen diggante ba tey buñ ne Oustaz Modou Fall day takk jabar ñu ne waay Fatou ndeysaan waaye yàlla na sëy bi barkeel ñëppay xam ne Oustaz Modou Fall Fatou lay takk parce que ñëpp xam ni Fatou ak Oustaz Modou Fall dañoo yàgg bëggante seen bëggeel gi nekk na dëgg ñëpp koy xam même boo waxul ko Oustaz Modou Fall di takk dañ koy xam parce que booba mbëggeel daa am booba ñi daan bëggante buñ xasee jàpp duñ bàyyi mais léegi nag sëy bi moom da ngay liggéey waa ji pour mu takk la gis jigéen joo xam ne moom dana tas 45 fois da ngay dégg ñu naan man de bi ma koy mujjee dégg Ndar la doon sëy mais dégg naa doon na fi sëy Géejawaay yaakaar naa sëy woon na fi Dakar tamit foo dem doo fa toog loolu du àdduna sëy yi nag li ëpp ci li koy tas yii ma la wax génn ko mbëggeel gu manqué xarfa xuufa yaay ju bëggul baay bu bëggul njëkke yu soof yi day tas sëy yaay ju bëggul day tas sëy jigéen ju nobul sa sëy du yàgg njëkke yu soof day tas sëy muy njëkke yu bëgg a nekk ay jëkkër njëkke yoo xamante ni bii bis bu nekk seen bët yi xam nga lu muy xool lu seen jabar am seen càmmiñ defal ko te ñoom amuñu ko looloy seen yitte man de gis naa muy sol jesner daa mel ni paaba ko jëndal wala moodu mii kii lu suñ mag ji liggéey moo koy lekk man kay sama yaay mi daa ñàkk fayda nee naa ko lii waroo ko woon a nangu kii boo ko xoolee bëtam yi dugg yi xam ne lekk suñ mag jee ko tax a jóg yow léegi yitte bi ngay am mooy sa mag fase ndaw si parce que fiiraa nga commencé naa dugg la nga war a régler doo ko régler fa nga war a yem doo fa yem jigéen buñ la indee ci kër nga di fa sëy nga fekk fa say njëkke nañu séq ak yow jàmm buñ la mënee conseil ñu conseil la mais fiiraange nangam la ko jëkkëram di defal lu sa yoon yow yow loo ci yow doo wuti jëkkër dem sëy mais topp ñi seen jëkkër di defal rek di leen limal jëndal na ko lal boo xam ne de billaay sama yaay sax amu ko sama yaay a ngi nee du tëdd kii frigo nag la def ci néegam ba sama yaay ci ndaali lay naan commencé lim lu ne nga wax ko teg sa mag ay problème bu nekkee bitim réew di liggéey du am jàmm bis bu ne yaa ngi koy karri sa soxna si nangam boo seetloo ñi gën a sonal seen jabari mag yeeg seen jabari rakk yi du ñu gaaw a am jëkkër mukk parce que li ñuy jëf la leen di yàllay fay li ñuy jëf la leen yàlla di fay koo xam ne diggante da nga ko waroon a fekk mu ñagas nga dox ci tànki jàmm diggante bu xotteeku nga ëw ko ba mu defaruwaat fexe ba bu jàmm manqué woon jàmm ji amaat sa mag bu la woowee laaj la ci jabaram nga wax ci lu rafet ñun de kontaan nañ wax dëgg yàlla ki nga indil sama yaay de kenn la même bu doon ko bon nga yàgg def ci moom ay seede yu rafet dana dem bu mujj rus doon ko baax koo yàgg lebal mbaax bu yàggee mu baax mais koo xam ne ëf rek muy gën a tàkk rek moo tax ñii ñooy tas sëy yi xar fa xuufa jigéen ju nobul 100% njëkke yu soof